lire xool sekk bi islam indi nee na xam-xam bu sax lecture moo koy indi mais du seetaan léegi jamono ji xale yi dañoo bëgg a jël seetaan def ko muy base or que lire mooy base seetaan kese doyul xale yi portable ñu ngi ci TikTok bi ñu ngi ci YouTube bi Instagram nangam li seetaan rek su demee ba examen des ñu copie collé dagg fii xëcc fii taf lii nangootuñ lire moo tax amatuñ xam-xam dëgg ñu nekk jàng ñoo ko am ñooy xàmme ni alif gi nga mas ko muy nga boole ko bëgg yi muy ab nga kii tiré lecture mooy cosaan moom la islam indi woon te dafa jóg ba mën xiyaam lu mu yàgg bind dafa war a ñëw déglu kese doyut mi ngoog donc alquran daf ni lecture moo njëkk soo paree gëstu tegu ci gëstu islam daf ne liiral iqra ba noppi nag ni gëstu fan la waxee gëstu mu ne siiru fil ard fanzur kayfa kaana aqibatu lazina min qablikum alquran la yàlla nee na voyagé leen génn leen seen dëkk ngeen dem beneen dëkk génn leen seen région ngeen dem beneen région génn leen seen réew ngeen dem beneen réew te ngeen di xool tey natt nee na xam-xam mën na ko am ci sa tatuwaañu yaay mais da nga war a génn ci kër gi dem ci pénc dem ci mbedd mi terrain bi dem ca école bi xale daa war a génn ci biir kër gi ndax dafa amee xam-xam bi nga xam ne moom la ko yaay jiy déey xam-xam bi nga xam ne moom la ko baay jiy déey xam-xam bi nga xam ni moom la gis famille bi ko dundee xam-xam fa mais xam-xam bu jaxasoo la parce que léeg-léeg yaay ji déey ko ci wujj bi naan ko sa tante moytul doomam yi nangam donte ñu ngi koy orienté pour mu baax léeg-léeg baay ji ñëw ni ko sa yaay ji fi nekk gis nga nangam yooyu di ko jaxase waaye islam nee na rôle yaay ji moo gën a engagé parce que moom la xale bi di ëpp lu muy déglu moom mooy première école moom la Ndour doon wax sànq al ummu madrasatun iza a'dadtaha sha'ban tayyib al a'raq nee na yaay yi nañ bàyyi ci xel balaa ngaa takk nit seetal ndax intellectuel la wala ab ignorant ndax jàng la wala jàngul gis nga yaay ju jàngul moo gën a mën a yàq doom yaay ju jàng moo gën a mën a defar doom parce que yaay ju jàngul toujours day xool di copier te lu muy copier yëpp doyut waaye yaay ju jàng dafay seetantal ba xam fan la sama doom jëm ak kan la war a àndal ak kan la war a àndal moo tax mu ne tànnal yaay ndax mooy première école li muy def ci xale bi dafa cay des bëri na koo xam ne am na ay doom yu góor ak am doom yu jigéen ñu dund tuuti baay ja retraité wala baay ja ndogal dal ko yaay ja di xale ya fexe ba dagg diggante doom yi ak baay ja deseeg ñoom ndax xale li ko neex liy déglu moom lay topp loolu la koy jayee ba tax diggante ba yàq xale ba moo tax yow war nga xam ndax yow yaay première école bi loo war jàngal sa doom da nga ko war a jàngal lan mooy yar nan la ñuy respecté papa nan la ñuy respecté yaay nan la ñuy respecté mag nan la ñuy génn nan la ñuy duggee ko ki jàng moo ko moom moo tax il faut jigéen ñi ngeen taxawaat bu baax defaraat seen taxawaay xam ni àddina du concurrence mais àddina maanaam liggéey su ko defee xëy na ñu ngi taxaw foofu lu yàgg ñu continue islam dafay encourager xam-xam di décourager takahun mooy làmbaatu islam dafa bëgg li ngay wax na nga ko teg ci xam-xam li ngay wax nga bañ ko teg ci làmbaatu moo tax moo ñu sonnal fi mu nekk nii xel mu rëy moo nekk ci pénc mais dootul xam-xam moo tax ñi jàngu ñëpp sonn nañ da nga ñëw ci kii mun la kooku du sunna kooku bidaa la nga ñëw ci kii mun la kooku moom
nangam problème biñ jiitalee làmbaatoo xam-xam ak xel mu rëy ci lañ commencé dund ci lii waaye suñ toppoon islam mi ni jàngale islam mi ni wër leen ngeen natt islam mi ni càmbar leen duñ sonn mais nag ñàkk a jàng bi mooy problème te li nga xam ne moom la seen waxoon maa ngi ñëw di ko gën a dëgëral ñu fàttaliku leen gis nga islam bi mu ñëwee ñëwul woon pour jàngal xale yii de islam bi mu ñëwee mag ñi moo ko taxoon a jóg il faut ñu fàttaliku ñu dellu ginnaaw xool ñan la islam njëkk a jàngal yonent bi moo njëkk a dugg daara Jibril di ko jàngal si mooy bi mu amee 40 ans jëm kaw 40 ans ci la commencé yàlla ni ko jàngal à l'âge de 40 ans mu war a uti 70 ans wala 63 ans bi mu paree ñu ne ko jàngaleel ñi mu doon jàngal gannaaw gi moo ñoo ko mag kon njuumte la suñu yaakaar ne ni daara diine daara suñ ko ubbee pour xale yi la njuumte la mag a ko wàcce muy yàlla xaaru ci xale mag ñi la ko ubbil nee na xale yi teguma leen bàkkaar su may nekkul ci yéen même yéen mag ñi yéen laa ko teg donc kon daara ji nañ fexe ba bàyyi xel loolu gis nga te njàngale gi yomb na bu njëkk la jafe woon njàngale bu njëkk léegi ñu bëri jàng nañu français te alphabétisation arabe 28 rek la 28 lettres 28 lettres alif ci njëkk yaay ci mujj imaginez yow nga ni man mag laa nga ni man mënu suma jàng mën nga jàng kay xanaa ka lay jàngal ke la ñuy xool ki lay jàngal la ñuy xool waaye mag a gën a neexee jàngal 28 lettres la maanaam ñaar fukki lettres la ak juróom-ñett alif ci njëkk ñoo jël alif tey nga dem ñu bind la alif ne mooy nit ku taxaw alif soo demee ci sa kër naan alif say doom di la ree say sët di la ree ba jant bi so suuf baa nga ñëw jël baawu mooy benn 1 point en bas benn point suuf mooy baawu nga dem baawoon ba jant bi so nga jël ñëwaat taawun ñaari 2 points en haut ñaari points si kaw nga dem taawun gis nga balaa weer wee dee 28 jours wala 29 jours nga jeexal te kenn du ni alif mun ma ko wax mun ma ko mokkal ci bis baa mun ma ko mokkal ci bis soo paree ñun la loo jàngoon alif ñun daggal mu ni baa un ñu ne daggal mu ni baa taa un daggal ñu ni taa soo nee saa un daggal ñu ne la sa waa un daggal ñu ne la waa laa mun daggal ñu ne la wallaay xam nga ban jamono la jëfe woon pour mu mën a lire nga mën a lire alquran wala yomb na moo des lan attee julli ka non dootuñ ko jàng ni ko dañ jàngati jël lax dëgg di jàggat dem ñu naan bismillah ci turu yàlla laay su commencé su may wax ak su may jëf balaa maa wax te dama naa ko déedéet da ngay ñaan ni ko jullil mu julli nga ne ko bi nga jàppee ba bi ngay laata wax loo wax nga ne dama bëgg a julli mu ne ko mooy yéene wax ko saxal waaye léegi jullit mu ne allah akbar nga ne ko kooku farata la wax boobu nga wax noonu mënul ñàkk waaw demal mu yóbbu ñaar yooyu yéen a kàbbar mu ñëwaat nga ne ko fañ amoon dem nga ne dama kàbbaroon mu ne tey mu ne si alhamdulilah nga ne ko farata la mënul ñàkk bi ngay jàng fàtte bi ngay kàbbar noo defoon dama taxawoon bi ngay jàng fàtte noo def da nga taxaw kan farata la non c'est simple da nga ko simplifier di ko pratiquer di ko wax point yi julli jeex julli rek a jafe ci diine julli kese moo jafe ci diine soo ko maîtriser xamal ni borom xam-xam julli rek a ci jafe waaye su dee aj màkka voyage la aj màkka voyage la amul jàng mi ngi mel ni ngi jóge Gandiaye dem Dakar ñu la soo demee ñu ne nga ne Kër Massar ñu ne ñu ne foofu tey moo nekkoon jàkka ji yéen bi njëkk a jullee ñaari kii la fii la jublu fii mu ngi nii muy masjidu Quba nga xool ko ñu ne waaw ñu soo fa jógee ñu ne nga ne demal Pikine nga dem Pikine nga fa ay bàmmeel ñun lii lan nag mu ne ñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo tëdd fii jaa nga jóge fa nga dugg ci jàkk ñuy nodd nga dugg ni bi nga dugg see nga ne gis nga lee tëdd ni nga fa la Yonent bi tëdd demal ziyaare ko
ñu toog benn bis ñu indi oto yi ñun fu ñu dem ñu ne màkk dañuy aji màkk ñu dem ba ci yoon ñu gis benn jàkk ñun taxaw leen sangu leen ni ngeen gis ngooseet ñu sangu mu ne war leen seen di poqtaan ak yooyu ñu yor mu ne julli leen ñaar ak ñu leen leen labbeek allahumma labbeek ñu wax ñu ne commencé ngeen ñoo dugg ci oto bi nga àgg ñun oto bi taxaw ñu ne wàcceel say bagage ñu wàccee ñun demal wër kaaba gi nga wër kaaba gi ñu ne waaw wër nga ko ba pare mu ne taxaw ci ginnaaw rampe bee mooy ma xam Ibrahima nga jël ñaar ak nga jël ñun duggal ci néeg bee nga dugg fekk fa ay robinet mooy Zamzam nga naan ci nga jóge fa ñun la gis nga ñee taxaw kii vers montagne ñee mu ne mooy Safa ak Marwa demal nga door ko ci tam ñaar yoon dem benn del si benn den man nga pare mën na dema toog première ajango nga toog ba benn bis ba ci 8e jour ba ñu ne ñëw leen ñu kay ñu ngi jëm Muna ngeen dugg ci oto yi jeex na lu ñàkk lu tuuti la voyage la rek boo xam ne da nga dem visiter kooku amul jàng koor at ba at la dañ lay wax rek li koy yàq nga pare ci lii moo koy yàq fexeel bu ko def aj màkk sa dund yëpp mën nga ko bañ a def soo amul loo yóbbu soo demee bay ak soo ko def benn wàcc na waaye léegi ana diine ji diine jafewul moo tax yonent bi sax ne ad-diinu yusrun yassiru wala tu'assiru wa bassiru wala tunaffiru diine dafa yomb yombalal leen nit ñi bañ ko diisal su ko defee nag ñi yor diine ana diine mënul dem te amul ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo ko taxawee di ko natt ak li xew àddina mënul dem te dafa am borom xam-xam àddina yoo xam ne ñoo taxaw di ko natt ak li xew su ko defee comme nañ ko doon waxee sànq islam lim soxla mooy soo ci duggee joxe sa bopp yàlla nangu dogal ndax li muy indi daf ci am loo xam ne xel bi mu koo dej fi nga xamee ni borom xam-xamu diine lim uuteeg borom xam-xam bu dul borom xam-xamu diine borom xam-xam bu dul xam-xamu diine lu ñëw day natt ci xelam ndax xelam nangu na ko wala nanguwu ko borom xam-xamu diine lu ñëw day seet lu jóge ci yàlla su ko xelam attanee mu jël su ko xelam attanul day jël foofu la différence bi amee moo tax jullit day jiital xolam dogay indi xelam ku dul jullit day jiital xelam dogay indi xolam fi mu nekk nitu diine suñ ne yàlla nee na dafay nangu ba noppi doogay gëstu ku dul nitu diine day xalaat ba noppi doogay nangu te xalaat boobu su fekkee nga xam ni maanaam xel mi nangu ko day bañ donc looloo waral ñu ni woon ci commencement bi dañ tuddee les 5 sens mooy alxawaasul xamsa ñi nga xam ne ci sukkandiku dañuy juum ndax ñi basé wu ci xelu kese duñ gëm lu dul liñ ñamu sax liñ laal liñ xool gis ko liñ déglu dégg ko ngoog te ñooñ dañuy juum ñooñu ñooy soldaaru xel dañuy juum gis nga bët soo wànnentee day toog rek jàkkaarloo jant bi di ko xool ba noppi ni tey di jant bi leerul te pourtant jant baa nga leer waaye bëtama feebar mu ne xel tey jant bi leerul xel gëm ko xanaa xel commencé na trompé xat làmmiñ feebar ñu jox ko ñamu saf mu ñam ko ni kii saful dara te fekk na làmmiñ yaa feebar fekk na saf na waaye nag mu ne xel safut xel gëm ni safut te fekk na pourtant saf na nga ñëw laal fekk na sa loxo ci boppam moo am problème nga ni kii rattaxul fekk na pourtant rattax na ñuy tëgg sabar gi nga ni ah nga ni démb kenn nelaw fi nga ni dara ñëpp nelaw parce que dara xewu fi ñu ni tëgg gi bii nga ni te amul tëgg gu fi dérange fekk na say nopp ñoo feebar moo tax xel ay soldaaram dañuy juum moo tax mënuñ matale ci ki nga xamee ni
xam na ni soldaaru xel day juum. léegi nag moo tax bi nga xam ni philosophe boobu nga xam ni muy Aristote bi mu ñëwee ba tënk nii daal yëguwaay doomu aadama juróom lañ islam ni ko duñ juróom waaye bi ñu demee ba temps moderne actuellement science fekk si ne islam ni Aristote dafa juum ndax par exemple bokk na ci yëgukaay dañ tuddee xasatu tawazun équilibre yëg-yëg la gis nga luñ tuddee xasatu xaraka mouvement yëg-yëg la lu dem nekk xasatul xaraara tàngaay wala sedd liw wala tàng yëg-yëg la xasatul alam métti douleur yëg-yëg la xasatul iman yëg-yëgu gëm yàlla li ngay yëg ci bi nga gëmee yàlla ak ragal ko yëg-yëg la donc kon da ngay gis ne Aristote moom daf ne yëg-yëg juróom la les 5 sens waaye yoon tamit yàlla ne ko woon déedéet waaye actuellement le temps kii xam-xam bu bees bi wane na ni moom dafa juumoon ndax équilibre mooy yëg-yëg bi nga xamee ni ci la doomu aadama di sukkandiku pour dundam ci environnement bi ko tiim toujours dafay sàmmonteeg yëg-yëg dafay sàmmonteeg équilibre gis nga sooy équilibré ci ngay mucc ndax ci ngay éviter ba doo dégg lu lay gaañ ci ngay fexe ba doo wax lu ëpp ci ngay fexe ba nangam équilibre yëg-yëg la su ko defee nit ki su équilibré moo tax mu mën a jub moo tax du tarxiis parce que day xalaat ni est-ce que si lii duma duggal ci guuta est-ce que duma teey est-ce que duma laajte voilà kon yëg-yëg la boobu ci yëg-yëg yi la yëg-yëgu yëngatu doomu aadama su fekkee nga xam ne def ne esporom ba ñëw da doon dox ba ñaq wala mu doon daw wala mu doon fecc jigéen ñi wala mu doon féey da ngay gis ni mouvement boobu mu doon def yëg ni ci yaramam loo xam ne bokkul ak 5 sens yi nga xam ne moom la Aristote indi woon am na yëg-yëgu tàngaay nga laal courant mu maas la maas yaram yëpp wala boog sa yaram ci boppam nga lekk loo xam ne daf koy lakk day lakk sa deret muy métti ngay wañaaru kooku bokkul woon ci lim limoon bokk na ci sentiment yooyu gëm yàlla soo gëmee yàlla da ngay gis ni dara du la jaaxal kon ñu ngi egsi fi ñuy jeexale incha allah di wax ni kon daal liñ tuddee xam-xam bi nga xamee ni ñi dul islam sax gëstu nañ ko gis nañ ni li Aristote waxoon njuumte la woon ndekete yëg-yëgu doomu aadama ëppal na lu dul jeex li nga xam ne moom la waxoon te pourtant boobu philosophie ak scientifique yi yëpp d'accord nañ ba école yi moom dafay jàng les 5 sens alxawaasu xam nangam mais ndekete na njuumte woon nit la moom moo waxoon yàlla dee na mais li nga xam ne ñu ko ciy nëbb mooy moom bi muy laata dee daa dof non seulement daa dof mais daa dof ba lekk dem ginnaaw kër xoole niñ ko newe woon ci ay idée xoolal science am fi mu toll mais ci mujjam dem na ba dof ba di lekk ay ginnaaw këram mais loolu duñ ko wax mais dañ ko war a wax nag ci honnêteté intellectuelle la bokk dañ ko waroon di wax yàlla nee na wal aqibatu lil muttaqin mu ko rafet dëgg-dëgg bu gëm yàlla rek ko mun a am mais du caaxaan kat wallaay nga gis ni ki ma waxoon léegi jaawaleen ko turam moom moo waxoon ne nit golo la ñoo évolué pourtant soo xoolee ba ci ay 1900 nangam suñu école dañ ko gëmoon science bi nga xam ne moom lañ doon jàng ci primaire dañuy dessiner fi mu nekkee golo pur ci àll bi fi muy évolué ba fi gaw gi dañe ba bi muy intégré nekk doomu aadama waaw boobu ba léegi ban golo moom moo évolué ñëpp xam nañ loolu caaxaan la woon waaye duñ ci dellusiwaat dañoo waroon dellusiwaat nag rectifier waat loolu
jël li baax ci ñoom càmbar ko teg ko fële li nga xam ne moo bon loolu la islam wax moom laa ubbee ci xam-xamu diine su dee xam-xamu diine daf koy càmbar loolu def ne lii ñu fi waxoon ni juumte la lii nag dëgg la mais honnêteté boobu nag dama gis ni islam rek moom moo ko yor nde dañuy masque wu donc kon ñu ngo njuumte li yàgg na ci ñoom njuumte li yàgg na ci ñoom su ko defee ma régime mi ma wax ne kon daal xam-xam ci ni ko islam gisee c'est général dafa lamb lépp lu am njëriñ islam nee na teg lañ ci seen loxo yéen a ko moom alxikmatu dalatul mu'min yaltaqituha xaysuma wajada yéen ci mi nee na gis nga xam-xam foo ko fekk ak ci koo ko fekk jëlal yaa ko moom bul foog naan kii français def wala kii allemand la wala kii tubaab la déedéet le temps que soo ko jëlee mën nga ci jëriñu ci sa esprit islam nee na jëlal bul xool ci kii koy jël islam loolu la gëm koo mën a composer nga xam ne su ngeen soo defee benn mu def benn ngeen indi résultat bu baax islam nee na composer ak moom donte chrétien la ngay julli te kooku alquran a ko wax laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim yàlla nee na ñi nga xam ne bokkul ak ñoom diine mais da ngeen leen fekk ñu sérieux fekk ñu baax fekk xol yu rafet ngeen seq teraanga yàlla nee na mosuma wax ni bu leen seq teraanga seq leen teraanga seen i mbokk lañ yéen a bokk marché bi loolu la ñun dañoo war a xaritoo chrétiens yi dañoo war a xaritoo juif yi dañoo war a xaritoo jullit ñi il faut ñu gëm loolu waaye suñ demee ba nga xam ne nag léegi jullit ñi seen bopp ñooy xëccoo par parti par association par tariixa juum nañ waxuma jullit ak jullit waaye jullit ak yéefar islam def ne na nga collaborer wax moom na ngeen associé moo tax marché dafa tudd jullit wala yéefar yéen a ko bokk bitig bi ngay jënde sa yoon ci ndax jullit la wala chrétien la voilà il faut ñu taxawaat foofu islam li seen waxoon moom mi ngi ñëw yonent bi nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslim islam nee na képp koo xam ne génn nga ci sa kàddu ni man jullit laa dama jàngi jàng bi nag waxuñ nga dem jàng pour nekk sëriñ waxuñ nga dem jàng pour nekk élément ñu ba dañu yaakaar ni ki jàng diine pour mu nekk élément wala mu nekk sëriñ sinon échec na déedéet yow seetal li la concerné ci diine nga jàng ko est-ce que xam ngeen njàngum islam nan la bi ciy jiitu si dee njàngum mag toog waxtaan la si dee njàngum xale te allo kon jege leen sëriñ si jege leen ustaas si ngeen waxtaan ak ñoom waxtaan la bis bu nekk nga toog ak seen bis bu nekk nga yóbbu benn bis bu nekk nga toog ak Ndour bis bu nekk nga yóbbu benn bis bu nekk nga toog ak Sidi bis bu nekk nga yóbbu benn loolu mooy njàngum mag ñeme leen ngeen di toog ak ñoom di laaj bis bu nekk nga xam benn dafa am benn exemple boo xam ne maa ngi ko jëloon ci benn mag bu baax nee na bis bu nekk nga dem ci mbedd mi jël benn bant ñëw teg ci sa ëtt nee na soo dundee ñaar fukki at nee na bant yooyu la ko fay jëlee saret lay doon wala oto benn mot boo xam ne chaque jour nga jël benn mot soo dundee 20 ans ku wax nga wax loolu la bu leen xeeb njàng du wees njàng du wees fexeel bu jege ko ngeen di waxtaan su neex yàlla waxtaan njàngum waxtaan la du jël àlluwa ñëw ci moom ne ko waaw julli gi moom loo ci xam man de dara laa ci xamul mun la di nga kàbbar mu ne waaw mu ne yóbbul koo ci far tey la nga def ko benn après da ngay réussir kon diine ci ñaari baat rek la tënku moom la ñuy déglu ci yàlla diine defal bul def ñaar yooyu rek la yàlla wax ñun jiimal gëstu lu yàlla ni defal nga def ko nga def ci loo mun jiimal xool li yàlla ni bul def nga moytu loo mun jeex na loolu mooy diine bi diine c'est tellement simple ifal laa tafal yàlla nee na defal yow waxal nañ def yow nag suñu def lu seen yow kenn forcé woon tey di nga forcé mu def mais l'essentiel sa wargar mooy wax ko ni ko defal te yonent bi nee na yéen ñëpp ay sëriñ ngeen ustaas ngeen yonent bi nee na ku dégg ci man benn baat mu fexe ba ku ñëwuloon nga wax ko ñaan jàppale nga ma ballighu anni walaw ayatan donc kon maa ngi jeexal ma wax ni xam-xam daal mooy buntu diine ak àllaaxira
soo bëggee am diine cër jàngal soo bëggee am ci àllaaxira cër jàngal soo bëggee am ci àddina ak àllaaxira cër jàngal jeex na jàng moo yor lépp moo yor àddina moo yor àllaaxira kon foofu la ñuy am ngeen bañ a àq wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.
jumte nag ci philosophie yàgg naa am